pour wax la ni yàlla am na façon nit bu nekk waaw bu ko defee ormal ku ne ormal sa morom rek moo fi des waaye moom lay fi gis ku nekk ormal sa morom ndax nitu yàlla ka dañ ko ni lan moo di saada lan moo di bonheur ci kaw suuf mu ni ci ñett la teg def yàlla ci sa xol fexe bu doo dégg safaan fexe bu doo gis safaan jeex na xamuloo ni soo dul dégg safaan doo gis safaan rek lee nga am jàmm boo dul dégg safaan doo gis safaan léegi nga am jàmm te boo amee jàmm nag as-sakina leneen la yàlla ko waxal boppam ci alquran ki yëg ni dara tiitalu ko kooku dafa fatt noppam fatt bëtam waaye kuy def lu ne nga bëgg ko déglu lu ne nga bëgg ko gis sa xol di toog te kooku nag doxul maa ngi ci jot benn xasida bu jógee ca sëriñ ba léegi ndeke ma nga ca désert ba nekkal la ko benn révolutionnaire bu nga xam ni mën na écraser Ndakaaru léegi du taxaw mu yónnee ma benn xasida bu mu def ci man ndeke fan yi yëpp mi ngi enquêté sama affaire gëj na ma dégg wante ma ngi ca def ma biata majdaka bi thara ما بعت مجدك بالثرى أسد الشرى فمثال مجدك بالثرى لن يشترى ما بعت مجدك بالثرى أسد الشرى فمثال مجدك بالثرى لن يشترى والله ما نتي وخني وأراك تمشي للأمام إذ الورى بشيوخهم ولا تسير إلى الورى wallaay ndeysaan mu nekk fii yàlla ji ñu may kilifa yu tolloonoo seen ñàkk jot ñee nga ca Filistin ñee nga fu nekk di def xasida yu mel noonu dina ko yónnee si dina ñaan pour nga wax mbooloo yi ni annaasu maa xuliqat sudan mu nu waxal mbooloo yi ni leen duñu mbopp duñu mbopp annaasu maa xuliqat sudan الناس ما خلقت سدى لكنما خلقت لتنصب بالعلاء وتسهر لما أبنا خير واو ما كنت بريك ونما يا صاحب الوقت يوبرم جمال واو والله moom bégal njaboot fi leen ko fekk góor gi daan na def boo defee xasida jox ko
mu def ca ñaari bayti ndokkee ne la ko daan na ko di def yooyu yëpp pour bëggal njaboot njaboot dañ ko bëggal njaboot dañ ko bëggal waaye njaboot kenn du ko xatal loolu mooy li nekk murratu jabhati hada zaman te fayewu ko fayewu ko kon nag ñu bàyyi ci xel te yéeneen te jàmm te di bañ di diffuser waxi safaan ñu bàyyi ci xel lu mat a bàyyi xel moo yàq àddina bi